assalamu alaikum Senegal. Aline, sala ngari lam toro. Mané nun fi mu tollu ni lu 400 000 tek suñu loxo. Potoro bi feyna jorono koppa. Bal nu nax nak. Waaw, fi mu toll ni dal saway. Nun ñepp nu ngi bobu. Gaay la no teumbal. Ndax pay dañu wata wat ba reter ñay mu sax sa ngi wé fur melni tiafi buuy. Assalamu alaikum Aline Talak. Kamane aw nun lebu yi banu faté nu ngi ni tok. Pétrole bi génné né lampi pétrole amatul sa alhamdoulillah affaire bi nak ma ngi tak nga dem kou fo ma am train yi ma 400 000 déjà ci ñoo rek dégg nga ma yori ma andi ñi pay mairie ñi la war gal ñi la togam yous ñi la wasam nonkum ñi la jaay kétia ñepp ma ña bon ñi top ci ma ginaaw ali no maki